abonné go woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot boo noppee nag bul fàttee partager tey aimé ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot ñuy abonné tey aimé tey partager vidéo yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu jërë ngeen jëf. ñu ngi sant suñu borom mi nga xam ne moo digal jaam ñi ñuy dajaloo moo digal jaam ñoom ñépp ñu bokk téyandoo diine ji nga xam ne mooy diinal islaam ndax dajaloo bokk jàpp dafay gën a dëgëral xaritoo gi day gën a dëgëral doole ji waaye sàll suñu borom mi ñu digal ñuy dajaloo moo ñu tere ñuy teqalikoo ndax teqalikoo néew doole lay indi ak doye di seede ne yàlla suñu borom kenn la ku wéet di seede ne muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu borom la di ndawam bokk julli yi nañu ragal yàlla waaye nit ñépp nañu bokk xam ne dajaloo ci jàkka ji ngir julli mbir mu rëy la ci lislaam am na it ay njariñ yoo xam ne mënoo koo amee ci lu dul dajaloo googu moo tax suñu boroom moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal ñu ñuy fonk yittewoo bu baax di julli ci jàkka ja ànd ak mbooloo mi bokk na ci masaalix yooyu day feeñal màggaayu lislaam ndax jullit ñi dajaloo ci benn barab di julli ku ci bokkul ku ne bu leen rombee dana xam ne ñii bennoo nañu dana xam ne ñii am nañ doole dana wane it na jullit ñi ñu màgg lañu waaye julli ci mbooloo bokk yi dana waral def ci suñu xol ñuy man di dimbalante ak xamante ak bëggante waaye mbooloo moom it mën naa def ci xolu jaam bi mucc ci lépp loo xam ne nii luy niru tayal la ndax julli ci mbooloo dana joxe cawarte ci julli waaye dana génnee tayel it ci xolub jaam bi julli ci mbooloo dana tax seytaane sori la seytaane moom nga xam ne boo wéetee lim lay manal li muy man ci yow boo wéttali koo ànd ak jullit ñi du ko man ci yow moo tax jullit bi dañ ko digal faw muy ànd ak mboolam jullit ñi di toog ak ñoom di wax ak ñoom di wéttalikante ak moom bañ beru ndax beru day waral néew doole day waral seytaane am ci yow yoon bokk yi julli ci mbooloo dana yokk tuyaaba dana yëkkati daraja dana far ay bàkkaar ak i ñaawteef julli ci mbooloo dana génnee ci xol naafeq julli ci mbooloo dana waral nga mën a jikkowoo jikko yi nga xam ne ñoom la suñu borom gërëm ci yow julli ci mbooloo dana waral bokk yi bokk ci ñi nga xam ne yaa ngi dundal néegub yàlla bokk yi julli mbooloo am na ay àtte yoo xam ne jullit bu ne war naa sàmmwanteeg àq yooyu war naa sàmmwanteeg àtte yooyu balaa muy julli ji war na koo xam ndax mooy tax julli ji mu mën koo def ci anam gu mat sëkk ni ko sharia bëggee mooy tax julli gi itam boo ko defee suñu borom nangul la ko ci nam gën a rafete bokk na ci àtte yooyu ku nar a julli ji ca mbooloo del teel a dem di teewe balaa imaam di ñëw balaa ñuy liqaam nga teew ci jàkka ji waaye bokk na ci àtte yi booy dem ci jàkka ji na nga dox ndànk ànd ak dal ak teey bañ di daw bay sonn bañ di waaxu bay sonn nga xam ne yow da ngay jaamu di yàlla dox bi ngay dox jëm ci jàkka ji dafa war a ànd ak dal dafa war a ànd ak teey ba ko la gis xam ne yow mii da ngay jaamu ji yàlla
dem ci jàkka ji dafa war a ànd ak toraxlu, dafa war a ànd ak it melokaan wu set, melokaan wu rafet woo xam ne jullit bi moom la war a meloo. waaye bu yàlla dogalee nga ñëw ci jàkka ji it bul beru ci gannaaw nit ñi, waaye na nga fexe maanaam bu dugg ci sàppe yi, ndax loolu mooy njariñu bokk julli gi, mooy njariñu mboolam julli gi. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na xadis buy wax ne koo xam ne ki dangaa beru yow kenn ci gannaaw sàppe sa ami looy julli, ndara bokk nga xam ne ngànt daa am. bokk na ci àttey jullik mbooloo ñi nga xam ne ñooy mag ñi di boroom xam-xam yi ñoo war a gën a jege ilimaan. ndaw ñi dañoo war a nekk ci gannaaw mag ñi, ndax islaam dafa jiital mag. bu fekkee ne mag mu xam la, bu fekkee ne mag mu am teggin la, mag mu am yar la, moo war a sës ci imaam, gone yi topp ci seen gannaaw. lépp rek ngir yàlla, ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir lislaam dafa wormaal mag. bokk yi bokk na ci àtte yi boo demee ci jàkka, bokk na ci àtte yi jàkka ku dul ilimaani jàkka ji waru faa jiite ci lu dul ndigalu imaam bi. fekk nga xam ne imaam mi ngi tënku ci sarti ilimaan, fekk nga xam ne melokaan yi nga xam ne moom lañu sàkku ci moom mi ngi ci moom, keneen wërte jiite jàkka ja ku dul moom wala moom ku mu jox ndigal. bokk na ci àtte yi boo ñëwee ci jàkka fekk ñu ngi liqaam, na nga taxaw, bul naafila, bul def dara ba kiy liqaam ba noppi nga ànd ak imaam mu kàbbar nga daal di kàbbar. kenn digalu la ngay imaam di maanaam ñuy liqaam ngay ñëw di naafila, kenn digalu la maanaam ngay liqaam ngay ñëw ci jàkka ji bëgg faa julli geneen julli gudul julli gi nga xam ne moom la ñuy liqaamal. moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne ida uqimat as-salaat fala salaata illa al maktuba. bu ñu xasee bay taxawal julli amul beneen julli budul julli bi nga xam ne mooy farata ji. mbokk yi bokk na ci àtte yi boo dikkee fekk imaam mi ngi julli, bu fekkee ne mi ngi rukon kàbbaru almal fekk ko ci rukon bi. bu fekkee ne mi ngi sujjóot da ngay kàbbaru almal dem fekk ko ci sujjóot bi. bu fekkee da nga ko fekk mu taxaw it nga daal di kàbbaru almal. imaam fu mu mën a toll yow boo dikkee da nga koy fekk foofee, waaye bul ko dab mukk. imaam da nga war a ànd ak moom bu sëlmalee nga daal di mottali. mbokk yi julli dafa am ay teggin, jullit bu ne war naa yittewoo xam teggin yooyu, ndax julli mooy ponk bi gën a rëy ci lislaam gannaaw shahaadatu an laa ilaha illa allah wa anna muhammadu rasulullah. moo tax jaam bi war na ko yittewoo xam ko, war naa yittewoo xam farata ya, war naa yittewoo xam sunna ya, war naa yittewoo xam ngëneel ya, war naa yittewoo xam li koy yàq ak bu julli gi yàqoo ni ñu koy defare. loolu moom jullit bu ne war na koo def ab yitteem, war na koo def yitte yu jëkkam, war na ko def yitte yu njëkkam. lislaam julli daf koo réyal lool, moo tax jullit bi war naa réyal julli. réyal gi nag mooy nga fexe ba xam ko ba boo koy def mu mat sëkk, dara du ci manqué, dara du ci wàññi. allahuma saxir dunya fi ayunina wa azim jalalaka fi qulubina wa wafiqna li mardatika wa amitna ala dinika wa taatik ya allahu ya rabbal alamin. yaxfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. fekkee abonné goo woon nga abonné tey aimé vidéo yi tey bés cloche bi mooy waral bépp vidéo bu ñu fa dugal nga mën cee jot. boo noppee nag bul fàttee partagé tey aimé, ndax yaakaar naa ni lu baax kat boo ko dégloo ba mu jariñ la war nga koo yéene sa mbokkum jullit. kon mbokk yi mi ngi noonu na yaatu ngir ñëpp mën cee jot, ñuy abonné tey aimé tey partagé vidéo yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.